bismillah wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam kon ñoo ngi ci suñu dar su miraas ñu woon ci masalatu rabbi wala itam ci miraas bi masalatu rabbi nag dañ la waxoon la ñaari xaaj am na rabb boo xam ne wuy doon yëpp dañ leen di doon delloo ndax amul ñaari way dencante ndax dañoo wax ne ñaari way dencante yi ñoom duñu leen rabb comme ni ko Seydina Ali radiyallahu taala anhu waxee benn benn mooy boo xam ne am na ñuy doon ñuy war a radd am na kenn ci ñaari way dencante yi nga xam ne waruñu war a radd waaye ñee doon na ànd ak moom benn xeet lañ boobu nag amaat beneen boo xam ne daa ànd ak way dencante te itam ñi ñu radd nekk ñaari xeet wala ñu ëpp ko léegi nag kon tey nag bii wax mooy boo xam ne kenn ci ñaari way dencante yaa nga ca waaye ñeneen ñee doon ànd ak ñoom benn xeet lañ muy fekk na nga faatu bàyyi bu benn soxna ak ñetti doomu jigéen xam nga ñetti doomu jigéen benn xeet lañ ndax ñoom ñëpp ay doom rek lañ kon su boobaa loolu lañ dugg ci benn xeet bi léegi jabar su doom amee dañoo wax ne lan lay doon sumul sumul bi kon ñu ci juróom-ñett nga tomb juróom-ñett li ko mag ñi waxee bu la neexee nga bind ne sumul la moom ñaari doom yu jigéen ba lu ko gën a bëri dañoo doon sulu saani ndaxte amul doom bu jigéen bu leen asbaab sulu saani te ñett lay génne kon su boobaa li ngay def sulu saani aywa kon nag suba bu ñëwee fii ñu xool ñaari maqaama yi wala boobu nga ne yaa ngi tomboon juróom-ñett tomb fii ñett kon su boobaa nga ne tabaayul bu nekkee tabaayul da ngay sax lépp ci lépp mais ne 3 fois 8 mu jox la lan 24 donc fi ngay bind 24 bi mooy cosaanu masala mooy wéeruwaayu masala su ko defee ñu ne jabar lan la ci am sumunu 24 3 la parce que tax 24 boo ko séddaloon 8 da lay jox 3 kon 3 mooy sumunam xam ngeen kaat yi boo jëloon xaaj ko ñàkk xaaj juróom-ñett ñett yéen ngay jox soxla si aywa su boobaa nag ñu ne ñetti doomu jigéen ñoom sulu saa lay war a am mooy 2 tiers 24 2 tiers ak ñaata la parce que benn tiers bi 8 la woon kon ñaari 16 la kon su boobaa ñun nii dañuy ñëw daal di bokk 16 mooy seen cër ñoom ñaar ñoom ñett 16 lay doon ñoom lañ bokk léegi nag ñu ne nag su fekkee ne ñii lañ leen war a delloo te kii moom bokku ci ñuy war a delloo nañ bàyyi cosaanu masala mi wéeru waayu masala mi comme ni mu nekkoon ñu bàyyi ko mu nekk 24 ba léegi léegi nag bu nekkee 24 ñu ne comme jabar su ma lim ci amoon 3 la dañ ko jox 3 am rek après nga dégg nga jël nii nga jox ko 3 foofu naa daal léegi nag bi mu ko xamee ne jox nga ko 3 am 3 boo ko génnee ci 24 lan moo cay des du 21 kon 21 moo ci des kon nag su boobaa comme na la des dañ ko war a delloo te ñii dañ ko war a delloo ba mu jox lañ ko cëram wala ñu ko ci delloo li ñu war a delloo yëpp ñu jox ko nag ay doomi jigéen kon nag su boobaa 21 bi des nag moom la ñuy séddale ñetti doomi jigéen léegi 21 boo ko séddalee 3 ñaata lay doon 7 lay jox su ko defee nga jël donc jigéen bi jël 7 donc jigéen bi jël 7 donc jigéen bi jël 7 su ko defee boo xoolee 7 fois 3 21 la 21 nga teg ci 3 muy 24 muy 24 kon nag su boobaa alal ji da nga koy séddale ñaar fukki xaaj ak ñeent yi moom la soxna moom doomu jigéen yi kenn ku ne am na 7 jël nga ci sa wàll ca 2 tiers ba ak rabdu li soxna yi la ci waroon a delloo kon nag su boobaa noonu parce que fii dama fàtte woon wax li des sax parce que boo jëlee 3 boole ko 16 lan la lay jox du 19 19 boo ko génnee ci 24 loolu lay jox 5 day de 5 kon nag su boobaa amoon na 5 yoo xam ne nii dafa desoon bu kenn nekk jëlee ci la 5 yoo ne léegi daf nañ ko rabdu moo ñëw fii kon boobu itam mooy darsu bi ki nga xam ne tam mooy ki nga xam ne ñi ñuy delloo benn xel la ñu ànd ak kenn ci ñaari way dañ leen ay wa jazakumullahu khairan